ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne dafay wéet ci nguuram googu mooy kiy dund mbir yépp nekk ci lu xam yàlla moomu du soppeeku te amul dara loo xam ne daf koy échappé di ko seedeel ne moom yàlla moom dong moo wéet te moo yeyoo jaamu amul ku bokk ak rek moom di seede ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yal na yàlla julli si moom ak i saxaabaam ak waa këram yëpp ginnaaw loolu yéen jaamu yàlla yi ginnaaw bi ma dénkee sama bopp ragal yàlla ak topp yàlla maa ngi leen koy dénk jullit ñi xam leen ne yàlla de mi ñuy wax ci téeréem bi wax joo xam ne daf ko adressé xeet wépp mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen xam leen ne sàngara ak carte ak lii sampër di ko jaamu lu mel ne ay xàmba gi xërëm ak azam yi nga xam ne moom lañ doon def boo bëggee génn di xool ndax day baax wala du baax loolu lépp dafa nekk mbir yoo xam ne saytaane moo koy indi kon na ngeen ko moytu ndax ngeen texe ëllëg di nga ci dégg ne kon sàngara mooy lan mooy lépp loo xam ne dafay muur sa xel moo xam sàngara bu ñuy naan nii comme xeeti sàngara yi xam ne moo am ndox mi wala moo xam drogue booy jël la lépp looy jël daal loo xam ne boo ko jëlee te xaddi ko sa sago dafay dugg ak sàngara ak façon ak carte ak xeetu samp boo mën a samp sa kër yaakaar dafay jariñe wala muy lore da ngay xam ne loolu tim dafa araam wala ñi nga xam ne tey bu njëkk bañ daa génn dañuy sànni comme nga sànni ay picc bu jaaree ndijoor nga ne yoon bi dafay neex bu jaaree càmmiñ mu jaral la wàññiku comme li muy dale ñi nga xam ne ñeneen ñi avant ñuy def benn voyage dañ dem si benn jibar wala seetkat ndax yoon bi day baax ak du baax yooyu yëpp alxuraan daf ko tere ne na ngeen ko moytu parce que seytaane rek moo leen si xéer yàlla nag dafa araamal carte ak forme bu mu mën a amee comme ni mu araamale sàngara carte nag mooy bépp jeu boo xam ne da nga koy def moo tax arab di ko ooyee maysir mooy da nga si am xaalis boo xam ne doo ci sonn moo tax ñu ko ooyee maysir ndax da nga si am xaalis boo xam ne amul benn effort booy def yàlla araamal que pourquoi parce que dafa bëgg xam ne benn nation dañu koy tabax ci ay fondement yu wóor jeunesse boo xam ne dañuy gëm seen bopp gëm ne dañu war a liggéey pour développer société bi mais jeunesse boo xam ne amul benn itte lu yomb kese lay wër moo tax yàlla araamal ko carte bi nag façon boo ko defee moo xam da ngay jouer ci ay fas ne fas yi booy gagné moo xam ay oto la moo xam façon boo mën a def boo xam ne da ngay choisir kii jëli pour gagner rek xamal ne loolu dafa araam wala équipe de football ngay football ay pari foot ak yépp dafa nekk loo xam ne dafa nekk lu araam loo xam ne jullit bi daf ko war a moytu te loolu dafa nekk loo xam ne araam gi dafa leer nañ ci alxuraan ak sunna yi nga xam ne moom la yonente waxoon ne maa ngi leen di bàyyi ñaar yoo xam ne fekk yomal xiyaam tant que yéen a ngi siy téye du ngeen réer mooy alxuraanu yàlla bi ak sunna si kon yow jeune bi na nga fàttaleeku ne seytaane dafa tëkku woon bi nga xamee ne yàlla daf ko génne àjjana ndax aadama mu nekk maa ngi waat sa tedd ga yow yàlla ne ñoom ñëpp dinaa leen beewloo beew mooy lan mooy fi yàlla ne moom ngay jaar nga jaar faneen mu nekk seytaane waatoon ne dinaa beewloo ñëpp lu mooy ñu tuuti sa jaam yi nga xam ne ñoom dañ lay sellal yàlla na si yàlla boole bokk na nag ci forme beew boobu ñu xam ne moom la ñu seytaane di beewloo mooy li nga xam ne mooy jeu bu bees bi xam ne moo fi am ñu koy oowee xbet wala naar bi parce que dafa nekk jeu boo xam ne seytaane li mu giñ rek moo dëgg si moom fu ngeen jaar dem sawara wéttali ma bu njëkk nit ñi dañ daa taxaw ci ay kees di rang di jënd pay bi bu nee dafa araam boo nekkee kilifa di nga xaw a rus a taxaw mais léegi nga koy jouer sa portable kenn du la gis soo paree nga gagné ñu envoyé ko wéeg bu la forme bu naka mën a envoyé nga yaakaar ne yow
kii nga fàttali nag ne loolu lépp sooy new si yàlla wax ne su fekkee ne ñun dañu gëm yàlla dëgg gëm li ñuy wax muy dëgg ñu gëm ne wërsëg yàlla moo ko yor ñu gëm loolu gëm ne yàlla moo koy doxe nu ko neexee yàlla wax si alxuraan ne ndax yéenay séddale yërmande yàlla foofu nee nañu nu bu wala mooy yi naan ma faral ki yonent wala faral kii di wàllu loolu pouvoir discrétionnaire yàlla la amul ku mu siy consulter mooy xool ko neex mu fal ko yonent mooy mu neex mu fal ko wilaay mu neex moo xam waaye mu ne si àdduna bi tim man maay séddale seen wërsëg ndax yéenay séddale wërsëg mu ne man yàlla maay séddale wërsëg bi ci ni ma soobee man maay def ñenn ñi ñu nekk ci kaw ñenn ñi si pouvoiru àddina ñi nekk ay directeur ñi nekk employeur ñi nekk ay employé mais yëpp yàlla ne na ngeen xam ne loolu man maa koy def maay def ñenn ñi ñuy liggéeyal ñenn ñi yàlla ne loolu tim sama pouvoir la waaye nag loolu muy séddale àddina loolu lépp pour démarche àddina mu ne xam leen ne nag yërmande yàlla moo gën lépp lu ngeen si am parce que di nga xam ne boo yoree entreprise nga xam ne yàlla moo dogale woon nii nga xam ne yow yaa bokk si ñaar ci yàlla ne da ngay liggéeyloo ay nit mu ne nag loolu lépp su paree kenn ku ne def ko ak responsabilité ñu xam ne nag loo fa mën a amee am yërmande yàlla ci gërëm yàlla ci loolu moom moo ëpp lépp léegi defe naa ne li am ci ay carte ak ni muy détruire société bi jarul di ko wax ak di ko prouver ndaxte bari na nit koo xam ne ma ngay jël alalu kamul employé parce que gëm na ne bu duggee ci expert bi rek léegi mu am xaalis delloo ko bari na entreprise yoo xam ne bu ñu bayee liggéey kenn kon yaa ngi sa portable yaa ngi si yeneen yoo xam ne dafay tardeel réew mi saa ngi def seen devoir te xam leen ne loolu ñuy liggéey muy facilité yooyu ñu gëm loolu jeunesse bi xam ne kenn gëmul ñax pour am yàlla ñax bi lay barkeel moo tax yonente bi benn waaye ñoo na nuyu ko loxo bi dëgër ndax coono ak bay baag mu ne loxaa ngi boo xam ne yàlla gërëm na ko ab yonentam gërëm na ko kon li war mooy nañu fexe ba dundal ci xale yi bëgg liggéey ak fàggulu lu dagan ndax ci loolu ca la ñu mën a tabaxee ay xale yu góor ak yu jigéen yoo xam ne société bi mën naa basé wu ci ñoom ëllëg pour mën a àgg fa mu bëgg comme ni ko yàlla dénki daf ne ci alxuraan waajal leen seen bopp lu ngeen man ci force bi nag mooy force financière physique et tout mooy da ngeen si waajal seen bopp mu ne ci force boobu nag ca ngeen mën a tiitale noonu yàlla yi te yaakaar naa ne tey jii leer na ne ni Israël di def Palestine fekkoon te force boobu amoon nañ fa ba Palestine amoon ay tey bombe atomique comme moom je pense que carte bi ni mu demee nii du demee noonu te mooy li ñu yàlla dénkoon préparer leen seen bopp ci xam-xam ak lu ngeen mën a def mu ne ci yàlla neewul damay wàccee malaaka de dane ci loolu la leen ennemi yi di mën a bàyyee xel te ngeen xam ne bépp alal boo xam ne yaa ngi ko amee ci carte boobu mënul jaamu yàlla boo ci takkee sëy baaxul boo amee sa expert jox si 1 million can sëy boobu baaxul parce que mënul jaamu yàlla boo ko defee si jàkk ji baaxul boo ko def boo si ajee baaxul te boo ci deewee nag yaa xam lan ngay fekk si yàlla barakallahu li lakum fi qur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikri hakim innahu ta'ala jawadun karimun kon ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo am kàttan te not mi nga xam ne mooy gis nekk ci xol yi conscience bi nga nëbbal yàlla nga ci jàkkaarloog moom kon di ko seede ne moom ku yeyoo jaamu la waaye ku yaloo bàyyi xel la di julli si yonantam bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla yi li ñuy wax yépp dafa nekk ci bunte laayante biir comme ni ko yonte waxe ne képp koo xam ne gis nga loo xam ne baaxul ci société bi baaxul diine nangu ko
su fekkente am nga kàntanu tere ka na nga ko tere ci sa doole su fekkente amoo doole na nga ko tere na nga ko dénoncé ci sa làmmiñ su fekkente boo ko dénoncé ci sa làmmiñ ñu sonal la na la naqari sa xol kon xadis boobu daf ñuy ñaax ne bépp nit ci société bi mu gis lu bon na def le tout pour jéem a xool naka la ko fiy jëlee kon jullit bi nañu xam ne carte yii dafa nekk benn feebaru bon boo xam ne fa mu jëmee société bi rek mooy nërmel suñ société bi nga xam ne dañ ko fondé woon ci gëm yàlla dañ ko fondé woon ci ragal yàlla ñu fexe nag ba biñ daa tere ci dëkk bi defe naa ne yàlla dimbali woon na leen ba bi ñuy samp ay kiosque ñoom ñu fàttaleeku ne seen maam ya lañ daa bañ ñoom ñu xeexoon ba benn kiosque pays bi amul woon ci périmètre Laayeen bi yàlla fay ñi nga xam ñoo ko defoon waaye nag léegi comme seytaane dafa bari pexe mu fexe bu andil la ko sa portable loolu moom nit ki conscience am rek ak gëm yàlla am ci la koy xeexe nekk amul kenn ku lay couper sa portable moom nag mu yaakaar ne comme kenn gis ko rek fàtte nag yàlla mi nga xam ne mooy xam lu nëbbu ak lu feeñ mi ngi jàkkaarloo ci yoonu yonte waxoon nañu ne na ngeen fexe ba lépp lu ngeen def ci seen biir wala lu ngeen di naan na nekk lu teey ñu nekk la mooy teey mu ne lu teey mooy loo xam ne dafa dagan nga xam ne dund gi yàggul te boo demee ci bàmmeel la ñuy jëkk a xotti ci sa biir nee na mooy lu araam loo xam ne danga ko lekkoon kon yow doomu aadama bi bul découragé ci àddina ci yërmande yàlla jëlal defal li nga war a def nga wàkkilu si yàlla gëm ne yàlla mooy wërsëgal te mu bañ laa nax poñetam àddina bi nga xam ne nit ñi dañ naan la amul problème boo defee nangam rek garaawul boo si demee ziar jàmbare wala boo si demee Touba après yàlla yaatu yërmande yàlla nee na man maay jéggalaate damaa yaatu yërmande lool waaye mu waxaat ne man maay ki nga xam ne damay venger anal muntaxim maay koo xam ne mbugalam dafa tar lool kon nag nga war a bàyyi xel comme ni ko yonte yi waxee rek den nekk diggante yaakaar ak tiit kon yàlla neen ci alxuraan mu ne yéen nit ñi bu leen dund ak àddina nax dund ak àddina moo leen andi yooyu yëpp lu araam dina fexe ba dagan na la ci sa xel mu ne bu leen dund ak àddina nax waaye bu mu leen nax ci yàlla ay naxu toog def ne loo def rek boo duggee ci bàmmeel yàlla yaa ngi àjjana bu nit ñi demee ba jàng seen Ixlaas yow rek yaa fay wéet su boobaa nag di nga xam ndax mbir mi ay caaxaan la wala ay caaxaan kon jullit yi nañu jàpp ci jàngale diine ñu tuub dellu ci yàlla jéggalu ko wërsëg wu yeex boo jàpp ne dafa yeex parce que yàlla moo ne maa xam kenn ko ne kañ laa koy jox am na ñoo xam ne dañuy sonn dem bay dese ay nangami at rek yàlla soog a tàllal seen wërsëg am ñoo xam ne dañuy teele am wërsëg waaye duñ ko màggataale yàlla ne maa xam kenn ku ne kañ laa koy jox mu ne kon yàkkamti sa wërsëg bu mu tax jamais nga koy fàggu ci yoon woo xam ne dëppoowul ak ni ko sharia jàngale na ngeen muñ te rey yonente bi Buxaari Aïcha nee na yonente bi nga xam ne moo gën di bindeef xam ne bu ko neexoon ne jàkka ji na fees jamaak or jàkka ji fees jamaak or Aïcha nee na yonente bi lekk bu neex buy ànd ak mburu sax musul am 2 jours yoo xam ne saa bu xëyee am lekk bu neex mu ne doon nañu toog ñaari weer kër yonente bi lu fay am tàndarma ak ndox la yonente boobu xam ne moo gën ñëpp doon dunde Aïcha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musul am ñetti fan yu tegaloo yu mu lekk gu ñuy wax lekk bu baax ci waxin te mu ne bu ko neexoon yàlla jox ko lu mu bëgg ci nguur lu mu bëgg ci alal te lu tee bu deewee mooy gën di bindee mooy nekk yoolu saa yu Mahmoud loolu nag boo ko see yonente bi doon ko def dañoo bëgg a jàngal muñ ak doylu moo tax yonente bi waxoon ne nekkul ak ñàkk laa ragal sama xeet wallahi mal faxru axsha alaykum mu ne ragaluma si yéen ak ñàkk
mais xam nga la laa ragal si yéen àddina ñëw ak doole ngeen am alal ju bëree bëri ngeen xëccoo ko àddina arak leen comme na mu alage woon gaañu yëkk yi. tey jii defe naa ne boo indi woon mag yi dëkk bi ci dëkk bii duñ ko xàmmee ay néegi ñax lañ fi bàyyi woon ay sàkket mais ñu doylu gëm yàlla du dugg baax. tey jii kenn ku ne la nga am mën naa triple bi sa bàyyi amoon mais amoo ko dal moo tax yoon teexoon muy dëgg tool yaa yëpp jeex na waaye tey la xaalis gën a bari mais tey la barke gën a néew lu yoon tee wax mooy boo amee sax 100 000 francs boo xam ne sa papa xëy na bu su kaa dagale yaa ngi xalaat noo ko yokk ci façon boo xam ne xooloo lu neex yàlla xooloo lu naqar yàlla. kon ñu ngi ñaan yàlla nangul suñu tuub koo xam ne nekkoon nga ci loolu nga jéem a tuub si yàlla jéem ko bàyyi xam ne yàlla moo yor wërsëg yàlla dëppale ba ñuy topp sunnaam sayyidul mursalin allahumma arfa anna al-ghala wal waba wal mihad wal fakhra wa su'al fitan ma zahara minha wa ma batan allahumma ighfir lana wa li walidina wa lil muslimin wal muslimat ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat